kon su ngeen déggatee benn wax ci seen mbokkum jullit, lépp ci xabaar yi la, ngeen toog ba mu yàgg dégg ñu wax benn wax ci seen mbokkum jullit, wax ju ñaaw, bu leen ko gëm mukk dégg ngeen ko. toog ngeen ba mu yàgg dégg ñu wax ci sa mbokkum jullit wax bu ñaaw, wax boo xam ne yellul ci moom, jaaduwul ci moom, bu ko gëm mukk. da ngay ànd ak sa mbokkum jullit, ngeen di dem ak a dikk, nga xam ci moom ak mbaax, xam ci moom dem jàkk, xam ci moom jàng alquran, xam ci moom dox mbokk, xam ci moom bépp qualité bu baax, nga gis ko sa bët muy jëf, nga dégg sa nopp ci gémmiñam muy wax, nga toog ba benn bis rek benn waaye ñëw ne la yow de sa waaji lim def, nga ne ko lu mu def, mu ne la nangam ak nangam, nga ne ko non sa waay day déconné quoi. déedéet, bul gëm li la waaji wax, bàyyi li nga xam ci moom démb ak bërki démb. est-ce que dégg nga li ma wax? bul gëm li la waaji wax lu ñaaw li ci sa mbokk mi, nga bàyyi la nga xam ci moom ay at di gëm li la waaji wax, lànkal. moo wax yàlla suñ borom tabaraka wa taala wax na ko ci alquran ba gaaña tuumalee soxna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam, am ñu ko gëm di ca wax naan kii nga xam ni moom mooy soxna si yonent bi di def lii, kii di ko commencé di ko wax ay wax yu ñaaw. yàlla mu ñu leen id talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa taxsabuunahu hayyinan wa huwa inda allahi azim. nee na keroog ba wax ja jibee ci soxna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam, muy ay wax yu ñaaw, ngeen di ca wax lu ngeen xamul, ngeen yaakaar ni wax kese la, lu woyof la, fekk lu rëy la ci kanamu yàlla subhanahu wa taala. kon léeg-léeg nga dégg ci sa mbokkam jullit benn wax bu ñaaw, nga topp ca di ŋawti di wax ak a waxaat, di wëlbatee ko wëlbatiwaat, di jallar bi waat, yaakaar ni lu ndaw la. da ngay dégg ñu naan la waaye moo ko def ñu wax ko. yàlla mu ni wax ja lu rëy la ci man, ñaaw na, bon na. yàlla nag mu di leen dénk mu ni leen walaw la id sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hada subhanak hada buhtanun azim. yàlla mu ni ay waay su fekkoon da ngeen koo dégg daa di wax ne lii wax ju ñaaw la, ju bon la, ay nar la, sama mbokkum jullit defu ko. yàlla mu ni ay su ngeen ko waxoon kon de moo doon gën ci yéen. yàlla nag mu ngi leen di waar mu ni ya'idukum allahu an ta'udu li mislihi abadan in kuntum mu'minin. yàlla nee na maa ngi leen di waar bu leen delluwaat ci lu mel nii ba faw bu leen ko defati. bu leen déggati mukk ci seen mbokkum jullit benn wax bu ñaaw, di ca wax ak a waxaat ak di ca ñaawal ak a ñaawalaat. ne leen sama mbokkum jullit defu ko ba keroog muy leer ci moom ci yéen. ndax nekkul ni bépp xabaar bu ngeen dégg dëgg la, waaye it nekkul ni xabaar bu doon dëgg rek ñu war ko tasaare. dégg nga li ma wax? nekkul ni xabaar bu ngeen dégg dëgg la, waaye it nekkul xabaar buy dëgg du dañ ko war a tasaare. am na ñoo xam ni ñu ngi ci groupe yi WhatsApp yi, yàkkamtuwuñ ku juum bañ tasaare say wax, yàq sab der ci àdduna. donte lam def dëgg la, moo ko def, waaye nag lu tax ñu di ko tasaare, borom bi nee na bàyyi leen ko ba faw bu leen ko defati, ndax lu ñaaw la ci man, lu rëy la ci man. kon nekkul ne xabaar buy dëgg rek dañ ko war a tasaare. am na ñoo xam ne nag noonu la ñu mel, yàlla moo leen ko bindee, ñii ñu bon, ñii ñu ñaaw jikko, ñii ñu soxor lool, ñii ñu yàlla jëpp ci àdduna ak àllaaxira. laay ju njëkk ji yàlla wax ci ñoom mooy ñi nga xam ni xabaar buñ jot muy lu ñaaw du wax ju bon ñu tasaare, ñooñu yàlla li njëkk wax ci ñoom mooy inna alladina yuhibbuna an tashia alfahishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira wallahu yaalamu wa antum la taalamuun. yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo nekk fii ci àdduna bëgg rek di tasaare ay wax yu ñaaw ak ay jëf yu ñaaw ci way gëm yàlla yi, yàlla mu ni ñooñu kat
am nañ mbugal mu metti adduna ak alaxira nañu ko bàyyi xel sëñ bi nit mën naa def ay njuumteem dëgg la mën naa def lu bonam yàlla dogal loola rëcc jàll ci réseau yi ak fu mu mën ni jaar waaw ndax loolu dañ kaa war a tasaare ci àdduna ñëpp jot ci Ibrahima dañ ko war a tasaare déedéet kenn waru ko tasaare moo tax suñ borom tabaraka wa taala mu ni wa ida jaahum amrun min al amni aw al xawfi adaau bihi walaw radduuhu ila allahi wa rasulihi wa ila uli al amri minhum la alimahu alladina yastanbituunahu minhum walawla fadlu llahi alaykum wa rahmatuh lattabaatum shaytaana illa qalila yàlla mu ni ña nga xam ni seen gëm yàlla dëgërul xoolal ni leen yàlla xasee ñi nga xam ni seen gëm yàlla dëgërul seen pas-pas baaxul wérul su fekkee benn xabaar ñëw na boo xam ne day yàq day tiital day tas famille day yàqub sëy day jaxase jullit ñi nee na ñooñu dañuy jël xabaar bi tasaare ko pour nit ñi gaaw cee jot yàlla ma ni su fekkoon ni da ngeen di jël xabaar bi yóbbu ko ca kilifa yi waxtaan ca ak ñoom delloo ko ci yàlla ak yonent ba kon borom xam-xam yi ak ña ca am xibra danañ ci waxtaan defar ko baaxal ko ba lépp tegu ci yoon te benn famille du yàqu benn jullit du tiit benn mbir du jaxaso waaye nag dafa am ñu ñaaw jikko lool ñoo xam ne seen pas-pas dëgërul seen gëm yàlla dëgërul buñ jotee wax bu ñaaw dañ koy gaaw tasaare bu ko defee nag du ñu xam inconvénient ya ca nekk famille mën na caa tas ab sëy mën na caa tas nit mën na caa ñàkk bakkanam nit mën na caa demee aw yoonam ba faw te la ko waral mooy ka tasaare wax ju ñaaw ja yàlla nañu ci yàlla musal yàlla nañu ci yàlla musal kon du xabaar boo jot dëgg la waaye du xabaar buy dëgg bu ñu dañ ko war a tasaare am na xabaar yoo xam ne dañ ko war a bloqué ndax la mën a yàq moo gën a bari comprendre ngeen wax bi léegi ñu jàll ci laay ji yaatu na de sëñ bi waaye nag